bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal te mooy màggal anhu digal mboolem taalibe yi mboolem jullit boo xam ne mbégam sa mbég la nga santale ko suñu borom subhanahu wa taala. dafa doon loo xam ne buñ ko xoolee ci wàllug li nga xam ne mooy defar diggante nit ki ak boroomam muy buum gi jokkale nit ki ak boroomam ak la koy dëgëral mooy li ñuy wax aljaanibu ruux yi muy wàllu spiritualité wàllu diine wàllu pas-pas day lu am solo ndax màggal li ci jiitu mooy ak sant yàlla la te buñ nee sant yàlla ay mbir a ngi ci biir yoo xam ne mbiru xol la mbiru làmmiñ la mbiru ay cër la waaye ku ne sant yàlla mooy yëg nga amuk suñ boroom yëg nga nekkuk suñ boroom yëg nga mbaaxuk suñu borom te loolu yëg-yëg yi ëpp solo ci ab jullit la yëg ne suñu boroom ku fi nekk la suñu boroom kuy xéewale la suñu boroom xéewal gépp goo xam ne doomu aadama am na ko xéewal goo ko ci suñu boroom la jóge kon la jiitu ci sant mooy yëg-yëg boobu seede boobu nga xam ne nit ki mi ngi koy seede ba taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tashkuru ni'mata bi shuhudi na ci seede ne bi kawniha minnata zil abidi mooy seede ngay seede ne lii kat xéewal la gu jóge may la gu jóge ci suñu borom subhanahu wa taala kon màggal gi jaamu yàlla gu màgg la waaye liñ ciy defit lépp luy dëgëral diggante nit ki ak boroomam la luy defar xolub nit ki la ndax jaamu yàlla lañ ciy def la ca jiitu mooy li yàlla farataal ndax Sëriñ Tuubaa li mu waxoon ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan dama war lu sant suñ borom ci li mu farataal mooy jëf yu baax yépp nga xam ne ñàkk koo def nit ki da ciy am bàkkaar waaye boo ko defee am ci tuyaaba waaye li mu sunnaal nga xam ne boo ko defee am ci tuyaaba waaye ak yu dagan yoo xam ne yu ko suñ borom tànnal la nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax kon la ñuy def lépp ak jaamu yàlla lay doon ak yi nga xam ne moo xam yuñ farataal la moo xam yoo xam ne ay nawaafilul xayri la nga xam ne boo ko defee da nga ciy yokk aw yiw ndax dañ ci jàng alquran lu baree bari di ko waajale bu ñëwee ñu di ko ci def waaye di ci jàng ay xasida di ci tudd yàlla te ku ne xam ne tudd yàlla day defar xol day defar ruux day defar jikko ndax salaatu ala nabi bokk na ci yi nga xam ne day tarbiya ca ku ne xam ne màggal waxtu la woo xam ne dañ ciy jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ku ne xam ne moom it day tarbiya day defar ruux yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la kon suñ borom sëñ bi nee na mbindam day yéegal nit ki ci suñu borom subhanahu wa taala te li gën a bari màggal loolu ci liñ ciy def la waaye màggal bokk na ci lañ ciy def mooy ziyaare barab yu baax ziyaare nit ñu sell barab yu ñuy nangoo ñaan ak ziyaare nit ñu baax ñoo xam ne boo leen ziyaare la nga fay jële njariñ lay doon ci ay ndénkaan ak melokaan wu rafet woo xam ne mën nga koo roye ci ñoom waaye mu doon waxtu woo xam ne dañ ci bernde ku ne xam ne itaamu taam mooy joxe ñam li nga xam ne lu suñu borom subhanahu wa taala digle la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku koy def suñu borom di lay sopp kon day lu bari tuyaaba la te ku ne xam na ne
bis boobu bisub bernde la bisub joxeñam la bisub teral ay gan la ndax ay gan fu ne la ñuy jóge te teral gan yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc nay teral ganam kon loolu da ngay dégg teral gan ku koy def day dëgëral sa gëm yàlla day seede sa gëm yàlla waaye day seede sa gëm bis penc ne suñ borom moomu nga xam ne loo def ëllëg dana la woo laaj la ko bu dee lu baax mu fay la ca bu dee safaan nga yooyu ca bugal bu la jéggalu kon loolee ca la bokk muy ziyaare yooyu ñuy def waaye ku ne xam na ne màggal ay bokki jullit dañ ciy daje muy silatu rahim te silatu rahim moom it yi gën a am solo la ci yi nga xam ne mënees na cee amee tuyaaba mënees na cee amee ngërëmul yàlla mënees na cee amee àjjana ca gis nañ ne màggal nit ki day màggal si waaye ci biir màggal gi ak jokk bokk ngi ci kon buñ xoolee jëf yi nga xam ne màggal gi dina ci xew jëf yépp boo ko tënkee day defar nit day yokk pas-pasum nit day gën a jegeel nit suñu borom subhanahu wa taala mu doon loo xam ne day defar diggante jullit ñi di gën a indi ak gindit ko ci biir jullit ñi ndax fan yoo xam ne ay jullit dañuy daje ci yàlla rekk tax di waxtaane seen diine di soññeente di fàttaliku njàngalem Serigne Touba fàttaliku dunduk Serigne Touba dunduk gaa yu baax yi mu àndaloon waaye di fàttaliku ak a nafaraat li leen seen diine sant loolu ku ne xam ne man day defar bu baax a baax nekkiinu jullit ñi seenu doxalin seenu gindikoo seenu xamante seenu dimbalante da koy gën a dëgëral te gis nañ ne màggal waxtu la woo xam ne saa bu ñëwee fu ne la jullit di jóge ci àdduna bi ci biir réew mi ci Afrique ñu daje fi xamante di fi juddoo ca suñ borom waxoon na yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu te taaruf boobu nga xam ne mooy jur déggante mooy jur gindikoo mooy jur dimbalante kon mën nañ ne màggal wàll yu bari la am ci ay njariñ waaye bi ci gën a bi nga xam ne moo laltaay yi ci des yépp mooy ni nga xam ne ak jaamu yàlla la koo xam ne day defar xolum nit ki day gën a sellal bakkanum nit ki ndax lañ ci yiñ ci def yépp yuy sellal bakkan la yuy sellal ruux la yuy gën a may jox nit ki ay tuyaaba la kon wàllu diine googu nga xam ne moo tax màggal jóg mooy wàll gi ci gën a fës kon nag bu ñëwee kenn ku nekk war naa bàyyi xel loolu bàyyi xel ne lépp lu ko nit kii mën a waajale la ca jiitu mooy pas-pas mooy yéene ndax innamal a'malu binniyaati nit ki la muy jëf la ko cay jariñ mooy lam ca yéene kon kuy màggal la war a jiitu mooy loola li sëriñ bi wax ci bi muy fàttali màggal gi képp ku fi ñëw sëriñ bee dafa war a indi yàlla la fi war a indi ku fi nekk it danga fee war a nekkal nekk ci li sëriñ bi bëgg kon kuy màggal si it la nga war a jiital mooy xam ne ak jaamu yàlla ngay defi jaamu yàlla googu yéene moo koy lal bu boobaa nga boo ñëwee nag tënku ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg loolu mooy taxa jariñu waaye du daje boo xam ne dajeb lekk ak naan rek la du daje boo xam ne dajeb folklore la kon ku koy waajal la jiitu ci la nga koy waajale mooy yeesal sa pas-pas tuub dellu ci suñu boroom xam ne da ngay wuti te kuy wuti da ngay raxas sa ndab ngir boo demee loo ca def mu sell kon yàlla nañu ko yàlla fekkeloo ca defal ñu tawfiq ñu mën koo defee ni nga xam ne noonu la ko boroom bëggee wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh